Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. nañu xam ni ñuy dimbalante. nañu xam ni ñuy dimbalante. waaye nañu xamit. ñi mérité ndimbal ba. ñu di leen ko jox. te bañ fekk milliardaire. boo xam ni. soxlawul dara. ñu jël ay millions rek. di ko boox rek. di ko boox rek. muy dugal ci compte bancaire am rek. ba dootul xamati sax ñaata compte bancaire la. dañuy dimbali ñi ñàkk. ñu amul la ñu ndékki. amuñu la ñu añee. amuñu la ñu reere. dañuy dimbali ñoom. bàyyi dimbali milliardaire. ndax Sénégal milliardaire yi rek dañuy dimbali ñi ñàkk. suñu koy def léegi lu ñu bëgg ñu am suñu ko deful duñu am dara. nii la yonent bi daan def nii la Mawlaay Cheikh daan digle mag ñu baax ñi nii lañ daan kon yàlla nañu yàlla tënk ci yoon boobu yàlla nañu yàlla saxal ci yoon boobu barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif